Toujours tu lances ou wagne tant ou préparation si wagne bi concentré ou ti se cuisson la ñu nek ni suñu rof la rof bi dañ koy jël défar ci en grande quantité comme lepp lu ñu mëna défar en grande quantité conserver ko tay nak dañuy ñëw rof suñu ay jën da ngay dem jënd sa jën yu frais ñu waasal la défal la yépp nga ñëw raxas dal di rof ni nga leen rofé non teul bu ci nek nga dal di jël lemës ko ci sa papier sulfurisé dal di jël dugal ci sa biir sachet plastique dugal ci congélateur bi boy togg génné sa jën dal di diigal no xam nga utiliser ko rof bi nag amana mën na dess bu fekkee dafa dess ci bocal bi nga ko defoon avant nga koy congelé waat da ngay jël papier film bi film alimentaire bi dal di ko ci tekk ba mu tegu carrément ci kaw rof bi nga doog koo tëj dugalaat ko ci congélateur bi buy condensé wu ci biir congélateur bi day def mu am ndox mi am moins d' accès à sa rof bi comme ni ñu leen proposé woon suñu rossi tomate bi bii nag rossi bi exclusivement pour ceebu jën la ku nekk li ngay def ci sa nokk su ceebu jën yaa ko xam moom nga ciy def daal di rossi ba mu baax ba mu dog jël sa temps daal di jël sa jaar wala sa bokaal ba mu fees booy togg rek ñëw sotti ci cin la ñuruk rossi wàcc la comme foofu rek à droite ñu ngi am suñu rossi tomate rossi ceeb bu weex bi nekk à gauche ñoom ñaar ñëpp c'est pratique gagne temps la rossi wàcc la suñu rossi ceeb bu weex bi nag ñu utiliser ko fii ci suñu ceeb bu weex bi gis nga ni mu dooree dama ñëw rek ubi cin li def sama rossi daal di ñuruk le temps que muy ki ngay xolli sa ay légumes lool nga fay def fekkoon na rof nga sa jën ba pare bo pare da ngay génné rek diigal dama amoon tuuti nenu jën ak fay épinard yu desoon moom laa utiliser amoon bisaab bu weex mais fii tamit bëggeej bi defar lu bari dugal ci sa bokaal bu ko defee rek nekk ci lancer boo xamante ni pour wàññi temps de préparation bo gisé temps de préparation surtout lu ci ëpp ci suñu ay togg traditionnel ay ceebu jën da fay jël temps donc il faut nga jéema développer astuce pour mu jàppale la nga xam ne doo répéter les mêmes routines chaque jour nga ñëw génnewaat jën waasaat nekkaat di rossi di ko def loo ci mën a jël conserver defar en grande quantité defar en grande quantité da ngay am sa ay plats yu frais sa plats yu neex tout en gagnant du temps ba beneen